ko wax ko. mais lan moo tax gisatuñu la Sénégal 7 Saa Wolof. bon loolu wax bu dem la Sénégal 7 dama doon dem di intervenir ci benn émission bu ñuy wax géewal. ñoom dañ daan exploité jàkkaarloo. ak ndumbelaan. xam naa biir YouTube commencé di fay comme télé yi dañ daan saboté seen site yi ak yooyu ñoom ñu mujj far di fi toll ñu ngi koy njëkkanteeg yéen. léegi biñ créé Djiby Sarr sama xarit mi ngi Canada léegi ci la ma woo ne ma daal dafa bëgg a def dañ doon exploité kii léegi dafa bëgg a def émission boo xam ne daf ciy dalal ab imam ku mel ni jëwriñ daase nga xam ne yàlla la waaye koo xam ne comme suma genre nga xam ne ab ceddo la ak yooyu bi ñu waxee ma ne ko waa loolu dana am solo bis bi samedi bi muy dox man maa ne ko nañ ko dox def samedi mu ne ma dox fekk bu dema déet samedi bi day maa ngi ko doon xalaat waaye nag ma ne ko Djiby mu ne ma ne ko Waly wayatut mu neex Youssou wayatut mu safe Sadio duudutut mu neex nit ñi léegi dañoo focus réew mi lañ tal def ko samedi gis nga premier numéro bi Modou Lo Ama Baldé seen open press la woon Waly di tëgg France dama xamatul ban kiyam la jour boobu audience bi presque 2000 et quelque ci jamono boobu affaire bi yéeg ñu def ko affaire bi di am solo di dox di neex ñoom ñu jékki-jékki cere bonsoir xaw ma dimanche. dèjà ñu ngi rey émission bi ndax lii di am samedi ngay taxaw mais teewut suñu bos moo doon gën a nekk orto ñu xëy defaat entre elle dolliwaat ko ci bële nekk jeudi xaw ma vendredi si nangam nang kon ba léegi ñoom ñi ngi taxaw mais ñu daal di xëy ba yegg fan yooyu ay jamono ma jékki-jékki benn waay woo ma envoyé message c'est junior xaw ma lan nangam de Sénégal 7 et Sen TV nangam ma ne ko sawa nangam mu ne à part mu ne ma émission nangam fekk man temps yooyu bi projet bi yéegee ba pare ak yooyu madame Ndiaye jékki-jékki ne bés mu ñëw ne ma bon Sen TV faaw ma wàññi parce que chroniqueur man dama ci doon dañ ci doon jàpp affaire yooyu di leen jàppale nangam yéen chroniqueur pa ma ne ko kuy chroniqueur Pastef ma ne ko non man dama ñëw di chroniquer parce que dama am sama xalaat ci penc bi di wax man bi may doon chronique parce que parti bi yéegul booba fayeekuwuma biñ noppee laa ne ku ma woote danga may fay ku ma chronique loo danga may fay bu dee invitation comme yéen ni ngeen def nii wala ma kii amul problème parce que man bu làkk bi culture bi may véhiculer moo tax maanaam après bi mu paree mu wax ma ne jafe-jafe yi nekk ak yooyu ma ne ko noo garaaw noo ko bëggee def ko fekk mi ngi ma yoreel 3 mois mu laaj ma ne ko noo ko defee mu yónnee ma benn weer bi ba pare bi beneen bi ñëwaatee mu wàññi li mu ma doon fay wàññi ci 25%. ñu dem ba yi jamono mu commencé di recruter ñeneen ak ñooñu ma xam li mu leen di fay ma ne ko somme bi nga ma doon fay nag kon mënatuma koo wax mu ne ma noo jafe-jafe yi daal di wax ak yooyu bi jooytu daal ma ne ko garaawut samedi bi ci topp ma dem di def émission waa ji junior ñëw fekk ma ne ma programmé wu ma ne ko yow yaay kan mu kii noonu ma daal dem toog après ma dégg ko ci biir muy wax ak gars yi naan bu ma ko fa fekkee nangam la ma pare nara woo madame Dia ba yàgg ma ne man du ma ko woo sax moom moo am fii li ma comme mel ni dara xewul après bi muy jàppante ba ak technicien yeeg yëpp mi ngi wax dégg naa sax xaw na fa jàppante benn parce que kooku dane ko kii moo ne ci dëgg après madame Ndiaye woo ma ne ma Saa Wolof yaa nga malentendement bu am parce que nangam ma ne ko kon yow ma ne ko non kon yow kii du problème bi yow yaay problème bi waaw ma ne ko mu ne ma ne ko yow lu ma la wax mu ne ma non damaa dégg kat keroog bi ma ne ko déet lu ma la wax danga ma woo di jooytu ne non faaw kon ñu def nangam ma ne la garaawul léegi garaawul boobu li nga ko ma ne ko ma wax la lan nga ne ma mu ne da nga ne ma garaawul ma ne ko garaawul boobu da nga cee dégg ma ne ko man ma am sama fulay bopp su ma arrangé ma naan la kon nañ ba mais bu ma la wax ma ne ko léegi loolu du problème mu ne ma noo garaawul comme wax na ba kii ma ne ko non xamale bu ma fi jógee du ma ñëwaat ci saa si fekk booba yaa Moussa moo doon def émission bi ma jóge fa ñu ngi nekkoon audience bi yéeg ak yooyu bi ma jógee di dem gis leen ma jógee fay xam nga di mer li wax faj mer ma daal di dem Feeling Dakar gars yi laaj ma fekk man maa ngi seetaan ma dégg yaa Moussa di annoncé ci kii daal no saa dafa am empêchement beneen yoon ma commentaire ci biir ne leen dañ maa dàq après nit ñu jóge foofa
bàbbiku ñu yéeg ba Feeling Dakar nekk 2000 et quelque fële nekk 300 nangam kan la léegi loolu ñu doon def yàq nañ ko. Bonsoir Sénégal bi nga xam ne tey kenn ci Abdou Khadir fa la doon liggéey ñu ko daan defandoo géewal tur wi maa ko tuddee géewal voilà maanaam bi ñuy jë tànn tur wi man émission bi maa ko tuddee géewal pour wane lu mu géewal fi mu jógee muy géewal waaw kay léegi man doom ji ma jur taxaw benn waaye ñëw fële parce que nee na daa gudd rëy toll ni ñay wala nangam waaye bis bu mu xawoon a jege rek mooy raw bal bon léegi loolu bi ma ko waxee après ñoom ñu invité Abdou Nguer mu commencé xam naa dañ ko chargé jox ko kii mu toog naan saa wolof xaw ma di wax ñu mën na leen amul benn problème dafa wax ci lu mu kiiw ñu laaj ma wax li xew mais loolu ça n'a rien à voir que man ma bëgg la xam nga man dëgg ma bëgg la ak ma bañ laa ci yem man du ma la bëgg ba tax ma waxal la lu dëgg du ma la bañit ba tax ma koy jël di la waxal nangam ak nangam ak nangam mais parfois bu dee nit ki ni mu la defee man bàyyi naa feneen ak feneen te taxul ma taxaw di wax amaana sax dund naa fa leneen ak leneen mais comme lii da nga ko wax mooy ça n'a rien à voir parce que maanaam gars yi itam dañoo commencé woon sax ñenn ñi di véhiculer ay message Saa Wolof nangam dafa jógee Sénégal seet la moo tax mu wax lii moo tax aussi leeral bi nga leeral daf non loolu seen affaire xam nga man nag dama yegg foo xam ne man ci wàllu man nit ñi man làkk bi may làkk du ma ci yërëm dara parce que damaa toog pour nit ñi jël làkk wolof delloo ko fa mu nekk mënuñu lu nit wax ngeen dafa araam nit mën na ko làkk ci araab sax nga di ko dégg di fettesu ñu gis ay nit ñuy def ay liggéey bu am solo ay Abdourahim Lay ay Pape Ngom non macha allah ñun kay ñi ngi ci liggéey bi depuis liggéey nañ ba wolof nekk 111e langue ci àdduna bi dugg na gafaam tey nekk na ci tey booy wax Google tey soo duggee ci biir Google Translate làkk bi dugg na fa te loolu ku mel ni tey mën naa wax ay seexaan kaw bi ñoom jëwriñ seexloo ak gars yu bëree bëri ñoom Baye Ousmane Lo ñëpp a ci liggéey pour loolu daal di am kon loolu bu ñu ñëwee di ko véhiculer ce n'est rien de personnel que bu ma jotee woon ak Pape nga Ndiaye jotewuñ dara madame Ndiaye jotewuñ dara keneen jotewuñ dara mais man ki ma joteeloon mooy il s'appelle si Junior moom laa doon nar a xaw a joteel wala nangam mais loolu dara jotewut loolu ak loolu man du ma leble du ma fay bor man ceddo laa aw ma problème yi nit ñi di am ay mel ni jigéen guy gaaruwaale ak yooyu man mbir yi ni mu demee laa koy demee man dama jëloon exemple paa bi rek teg ko pour jàngale tey di ci jaajëfalit soxna jeemati parce que bi ko kii yóbboo victime di net soxna jeemati dafa woo bàyyi Boukounta yéegal ko xamal ko it li may dox ak liggéey bi may kii mu bég ci lool sant ci ñaanal ma teg ci macha allah moo tax foofu moom nit ak maamam la voilà loolu moom yaakaar naa nit xamadi rek mooy tax nit ñëw jàpp ne li ma doon wax loolu moo war a tax nag li ñuy wax doomu mbër jàngil bëri parce que dinañ li dëkk yàgg dana des na la jam boo xamoon tey culture bi bàyyi bu gunta xam affaire du la metti ma di si xam nga nag bizarrement yow yaa tax ma dem diglu ay son yoo xam ne paa bi moom moo ko way maanaam bi nga waxee loolu ma dégg turu Baye Boukounta man damaa jàppoon ni parce que ñu bari ci samay morom ñoo jàppoon ni Ndiaga Mbaye moo ko way mais bi nga waxee loolu est-ce que xam nga ni wane nga ci lu bëree bëri Saa Wolof xam naa sax ci loolu la ñuy tàggatoo mais wane nga ci lu bëree bëri loo xam ni ñu bëri sama classe gii nga xam ni dañu gëstu yàlla xam na ni yaa tax ma xam ko te xam naa ni bëri naa ci ay morom bon gis nga mag ñi seeni way mën nañ cee defar àdduna ñëpp dañuy wax naan Ndiaga Mbaye ko way loolu moom yaa tax ma xam ko non loolu du paa bi sax du moom rek ko way woowu wayu wolof la wu fi yàgg woo xam ne dañ ko way ci kasak mën nañ koo way ci gumbe mën nañ koo way ci taaxuraan mën nañ koo way ci lu ne nekk lu ci nekk ak lañ fay wayee loolu laa doon wax rek tamit musiciens yi ñu am léegi dañoo topp modernité bi ba bëgg a yàq tey suñu culture te loolu amul benn solo solo ni américain ni dung wala nanga xoolal bi yaa ni ko yàlla bindee macha allah doo ci def lu baax boo deeyee ëllëg tey suñ borom xool ci yërëm la mais fu mbir mi col ko gën a bone gën a vulgaire gën a ñàkk kersa nga jëw teg ko ci kaw fii amoon nañ fi waykat boo xam ne at yee ci ginnaaw daanaka yàqoon na gone yëpp nar leen a defi góor jigéen ñëppi pinwo ko sol ay mbubbi góor jigéen xanaa grâce à Ousmane Sonko ci lañ ñëwaat indiwaat mbir mi gën a valoriser waat suñu culture ci wàllu colin doo sol lu seer te li ngay sol day rafet ku mel ni Papikos di ko ci ziar lu rafet lay ñëw ak gars yu xarañ yooyu tayeeru Sénégal macha allah. loolu la. saa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak Djido si chaîne bi Nak Média Sen TV. jërëjëf. Saa Wolof la woon yaakaar